kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la. kii taal ma trop benn bi bare na waaye Samba tam kii mu ma bàyyi bett na ma trop yaakaaroon naa ne fii moom moo fi mës a tëral fii wóor na tàng na basan gi nanuñu si dara nanuñu dara yooyu bare na ak wet yi basan gi wow bii mu ma tëral amul dara waaye Samba tam nga xam naa la li ma def jëm ci dëkk la. waaw maaleykum salaam. Comment def mais maa ngi fi. ya maa ngi fi jàmm. dama ko koor koor gi day nii. ay ngam jàmm waaw maa ngi fi jàmm waaw. boo fi nga tëdd nag lan moo ko waral ah fii de ngeen ma tëral di ma seetaan. kan ak kan Samba Kante waaye yéen a si waroon a jàpp. léegi ngeen ne ma nekk si. moo gën ngeen tëral ma fii du dara weññeeg yooyu yëpp di ma yow kañ nga fi ñëw sax ma ne ko maa ne ñëw nga fi ah ñëw naa fi démb de. ah loolu moom ko moom fi ma tëral war ko demee. ah noonu dara def. gaaw leen de moom de xam nga daal na xet dara waaye bu mu ne dinañu waxtaan ak moom dégg ah gaaw leen ma gaaw xam naa sonn naa de. fii de nit na moom. ñooy dem sa ñëw yéen a ngi ne. waaw nit na de. kii rek sis bi bu ko dee rek cim ñëpp kon nga toog ba nga ñëpp nga bam ko ñu wala yàlla moo si nga mel rek yow kër gi mel bi gan jàmm ñëpp fi laay toog de moo fi buuse meer la. fii sama kër doon man neex wax lu ma neexu bu ko fi wax lu ma neex laay wax nag. dégg nga sa morom bu ma waxee da ngay tontu fi laay toog de. dinaa xam nga sa ëmb bi li fi nekk mu bi day yére yan bàyyi ko fii mu ne. dafa nga ñëw rek suñu sa ngóode waaye kër gi benn sa la ndox ak mais kenn soxla ndox da ngeen ma koo may ma sangu nag. doo fi sax nga koy weer baax doo koy weer de na. kër bu leas na ne da ngay neex direct yow ku jaayoo kenn xamul noo mel rek sa musóor gi nga mel ne kuy tëñ ala na yàlla si yow jugal ma daal fekk tool siis lakkal ba ma de. la ka tey yaa nekk sama kër de cam sonal nga ma torop. wala nga dem bala perang bi am di ko fi mere mi naan laa wala ci kër gi mi naan li si kër gi nag. yow ci kër gi fay weer bu tudd ci kër gi yaa def lépp fay weer maa yor lekk lépp loolu laa yor si dëkk bi. daal di toog ma ne dara di Lola? lekk naan. lekk ka daal waaw. dama naan bu ko topp man may liggéey xëy di liggéey du ba ñëw maa may lekk ka naan mi naan ngay toon su weere karaw ta jàpp fa le sonal nga ma de. yow tim da nga ñëw kenn yëgul woote naa dëkk ba ñu ne ma kenn yëgul kenn gisul ma ñëwoon cam tawal ana wax ji mënu ma ko ay Samba Kanda ko yooyu moom bu ko fi wax dégg nga yaa ko rek dama koy wax. kon nga génn kër gi rek bul wax fii moom kër gi moom boo bëgg a nekk nga mel ne muuma rek salaamaaleykum waaleykum salaam na ngeen def da nga sant yàlla bu wér ñu ngi si jàmm alkaati suñu daal di jàll si papa ji man mi yaas laa mais yow boo yow de mu ñëw fi woon déedéet déet de mu ñëwoon nga fi ànd ak booy bi yàq kii see film est-ce que jaar nga fi de baaxul. déet Kumba Kan da nga noppi dem na woon ñëw ma booy bu di see film te sa kàlla kan noonu moom papa da ngaa jaawale du ma am na fi néegu laas am na fi loolu maa yow yaa fi de baaxuñ de. wér toogal fer rek weer 5000 la toogal ne Kumba noppil aywa Kumba yow ma yàqal waxal ma doo fi toog de. baaxul de. Maman. baaxul guddi baaxul bëccëg. maman oui. rawal ma kaar na bi kookoo gën a bon ñëpp. wala gën kookoo gën a bon ñëpp. alali baam rek lay sàmm alali baam rek sa waa xale jigéen bi. waaye sama bàjjen moom lu mu fi def ba heure bi kon fi la fanaan def naa di ngeen ma fi ba de. ay nuur di ngeen ma ay fi nuur ba rek yow nag fi mu toogee ba léegi léegi weer bi moom tey la première léegi xoolal ma ñu ko am oo ñëpp dajale ñu fay ma wax dëkk ba fi mu toll nii war naa dara amu ko te man damaa lebal kii waaye papa dafa jàpp ne heure bi dafa waroon a fay sax laata weer bi. am na ci 3 mois. tos waaw. ko def 3 mois rat lañ koy wax xuma rek. rat waaw ak maara. maara ku nekk am na 4 mois. léegi
Fatima moom mooy bu laaw moom am na ci 4 moom mooy. 4. Oustaz bi nga xam ne day oustaz lu moom. ah gerte 3 jours. day fay. Amina. moom nan moom booy bi jigéen bi nag fii moom dafay weer moom booy am lépp. Amina. ñoo leen. ak ñi nga defar seen génn. soxla nga woo leen soxla trop. woo leen. woowuma leen. dañu dëkk Amina nekk génn leen si biti woo leen. yéen a fi gën a bon cam. bu tooñ. ñii dañuy xeex rek ñoo mën a xeex. dama leen si biir soog leen fu leen neex ki dafa réewal la. wala kii lim soog. kii dañu fi soog koy boobu kenn baaxul ay ñee bon. Boubacar Ba tooñ. dina bon. bu tooñ. Oustaz. ñëwal. ay fay de. yow mi laaj bi daa moo nopp xanaa laaj rek ngay yore ko nen ñen ñëwal. doo toog si banque si suus yow moom baa xam nga ne fi nga jëm si ñoom rat am man na def caaga nga def ñoom rat fi nga jëm nekk saw ko laaj bi ndax yow da ngay saw man mii da ngay saw ma saw ko yàq weer da ngay fay saw rek yow xembali rek loo ndogoo rek boo xëyee sotti ko sama laal saxe fii rek sax yàqu sax bi daal xool malade bi jeexat ba dañu xaalis bi nga saw ko am yàqu xaalis bu ko sànni da rëy ko ndax nit gars yi man dañuy saw moom fu ba jëm yow weer ngay fay. weer da ngay fay man amu ko lu 3 jours. amu ko fayal man amu ko 3 jours 15 000 la. wooteel booy yi la amee am xaalis nga fayeeku leen. waaw léegi man amee lu ma la dara. waaw on la wala ñetti fan rek laa fi amoon. waaw ñetti fan yi léegi fay ma ko 15 000 amoo xës yow wax kaso rek xës. salaamaaleykum. waaleykum salaam. foog leen yàlla leen woo yéen man rek ak sox. daa day chaque jour mu woote nii. ndox rek foog leen rek. daa bari trop. boo jiwul moom chaque jour da ngay woote nii. boo leen dana jigéen na ko nga leen mën a xam ne la ngay dox. ku ma xam te conte rek daw conte ñii buñ la xamee nag moom mooy loolu conte bi rek day daw rek woyu leen yaa leen ko jàngal. naka jéeg ma xam fi ne leen yaroo yaa leen ko jàngal fi leen yaroo. xës père soxna si na yow ngaan père ma dox dara. salaamaaleykum. salaam. wax dëgg leen di nuyu ko bàyyi. booy dale sa xanamu jëkkër téeméer gi ne ñaar téeméer gi weer wi xës ñaata mu waa nga xam xoolal carnet mu nga xës xës bi am na ci 3 mois. xës 4 mois yi ëpp na 4 ëpp na 3 xës baaxut mais ñaaw na de. ma kat darul yàq na Mara xoolal ma ko Mara am na fi 4 mois. 4 mois Mara mais xanaa sa mois day yokk yow. 4 rak am na fi 4 mois moom. 4 xoolal ma aji Fatima. Fatima 4 mois am na ko. 4 mois kooku moom maa caga gi maa ci la koy fayee 6 yokkal ma 6 6 mois laa ko def. 6 waaw ndax am naa ñaari booy yoo xam ne si biir néegam lañu génne yow nag booy fan yi fi ngay fanaan gis naa la fi waaw da ngay fay weer bi ñaari fan lay fanaan booy bi xamee nga ko xam naa fi lay sangoo bëgg démb la fi ñëw. fi lay sangoo de Fekk ko. xëy naa lépp la ko defee day fay ku ma kan ma kan papa démb la fi ñëw. du ma fay kii kër moom oto bi ko indi moo ko war a delloowaat. léegi nag booy bi ñoo ma fi di wut weer di fay di wut lees soo koy dugal. léegi ñu ngi jeex mais léegi fees na. Amina moom lañ mën a dul. man ngaa bokk ak moom léegi boo naa dem 6 bokk man ndax damay fay sama néeg bopp laa bëgg. waaw yow de moom la neexee boo wéyee de. gone gi moom gone gu bëri filing nga wala jox nekk xës ma joxoon nekk te dëkkoo la nga jox sa nekk bi fi bëgg nekk fu ne. dëkk si nekk sawkat yi yàlla te dama yor soxla. père maa ngi yàq der père xës yow dama mën a yàq der. père waxal farata man dama bëgg xës yor soxla di boo ko gisee lu bëri. nekk doo ko dégg. sawkat yi yow wee dama bëgg sawkat yow wee ko nekk xës naa ko nekk bee jëlal lépp la baax lépp maa ko moom am na kii am na clip am na télé. lépp bay dox
yow dama la koy montal kii sax. waaye mu xoolal la sans booy boo bëggee dëgg-dëgg néegu jàmbur la lay jox bagage fa ne borom mu ko jënd. su ko mënta jox néeg bu mu woo boppam na la ko teel a wax. li nga wax ñun mënuñoo fay première. nga maye bokk rek mu neex. encaissé première xaalis. waaw léegi booy. fii woon na 5 daal dañ ko lijjanti jox la ko. dañu koy lijjanti léegi rek 2 jours. dañ koy lijjanti fee. ndax booy bi li mu wax rek moo fi jeex 2 jours. wala ay ko gën xam nga ngeen day yomb. dañ laa jox caution dañ laa jox caution bu mat sëkk. 2 jours fii rek 5 dañ koy lijjanti. léegi Kumba Karo man léegi am na rek rek laa am. yow loolu tax na bon. léegi Kumba mi daan du ma koy mën Kumba dama déglu ne maman bi rek moom bépp yaa ko fay def maman moom fi ñu yërëm sax yaa koy fóot léegi ñoom 2 mois ngeen may. waaw 2 jours kese. léegi xës yow nga ma jox sama weer. ah waaye dañ ko lii di jënd rek. xës moo joxe xës kii kon ñaari weer mooy xuusam ñaari weer. mu def ñaari weer. parce que ñaar. mais man nag tànqal ji ci kër gi laa fay moom da may bàyyi moom ma dus xës moom fay na xës moom fay na ñaara ko dese. dëgg la nañ la. ça va. lan. waaw ba pare lu fi des. sama ñaari weer yi. ñaari weer waaye yow waxu 3 jours ñu kan mooy. waxu 3 jours waaw 2 jours waaw baax na nañ la. rat yow moom saw lan rek war nga dem si bàyyi fekk na mu faj la de. xam nga lu may wut sax. waaye def na war nga dem mu faj la de. day faj saw rek saw day faj saw waaye def na. bu dee pare nga yeewu. saw bi saw saw. yow li nga jàng bëri li nga jàng bëri. yow booy bi noonu yow booy bi noonu yow. booy bi noonu yow yaa ma ne xaalis. waaw juwal. nekk booy. dara amee nekk booy. gaaw porteur mu yaa ngi nag saw di nekk booy. ah léegi nag man a yow léegi nag. yow nekk booy yow tamit. xam nga nekk booy. nekk booy. yow mën nañu bokk si nekk ñi booy. xaar yow booy. yow. 5000. ñaari fan yi fi fanaan. 5000. yow ah nekk xas dugg foofu dugal kilim baa ngay daw. léegi ba pare wóorul gone gi de ñu defaroon lépp dugal Kumba Kane yaa ngi naan de lu wax si wala gi lan nga wax. xam nga bëgg jigéen rek moo tax muy nekk. waaw ñu kenn wuñu ko waaye ñu def dugal di nekk saw saw donc dégg bala ñu koy jukkee dañuy ñëw wala boo xam ne maa ngi dugal man maa féexuñu ko si kanam daa tàng trop xam naa rek damay ñëw denc xaalis bi. wala ku réew. Kumba laa yaa réew. Kumba def sa morom Kumba yor ma sangu ji Kumba yor naa yam Kumba la rab xeeñ xun bu la tolloo noonu nga tànqal ma dox ma sàmm. Kumba yow baaxul guddi baaxul. Oustaz bi gis naa fa ni mu ne iri si biir kër gi Kumba dem bi bu ñëwee Oustaz iri na de waxal su ma neexee. moom mooy Oustaz bi da ngay biral de booy boo si wootee bàyyi ko ci sa yoon. dafa rek ngeen wax ah tey. wala ci loolu dugal ñi dund la dara man ngay waxal sama jabar ngay di jub tey jox Kumba kon ci baax bi cagatu moom day Kumba léegi dugal si ne kone dugal si ne kone kii boobu nag ñu nekkee baaxul dara. Kumba yow ma nga topp bi Kumba nii la naa jaawale ndax daa bon. laa jaawale. wax na man yow si nekk ñu nga dem ah yow père loolu du ma dégg sama xaalis